marche bi li ko sabab mooy bëgg ñu yokk suñu armeer jox ñu suñu suuf ñu yokk suñu armeer ndax dafa jaaruwul ba léegi ñuy teg la ay néew fii buntu armeer yi da ngay taxaw bu dee am nga bakkan bu baax xeetu néew da lay xeeñ ndax suul yi baaxul dañuy wàq rek suul wane ginnaaw dem te loolu du yoon moo tax ñu bëgg ñu jox ñu suñu suuf ñu yokk suñu armeer jox leen suñu suuf ñu yokk suñu armeer loolu lañ soxla fu mu nekk nii suñu suuf ñoo ngi koy laaj maire bi waaw Ablaye Timbo la ñuy laaj suñu suuf mu jox ni suñu suuf ñu yokk suñu armeer par la force Pape Gorgui Ndong ñoom ñëpp ñan ñu jox suñu suuf ñu yokk suñu armeer par la force ndax waa Pikine ñëpp ñoo ngi si ginnaaw mobilisation bi ku xool li xam ni gars yi génn nañ marche bi soxal na leen kon nan ñu jox suñu suuf ñu yokk suñu armeer wasalaam. Aujourd'hui, nous sommes venus pour faire cette marche qui est une marche pacifique et le but, c'est l'élargissement des cimetières. Puisque actuellement, les cimetières sont pleins et si on parvient aussi à superposer nos morts, c'est qu'il y a un manque de respect à nos morts. Parce que les gens qui sont morts ne sont pas morts. En fait, ce n'est pas la mort qui est éternelle, mais à cause c'est la vie qui est éternelle. Donc on doit un maximum de respect à nos morts. Les cimetières sont pleins. De l'autre côté, il y a comment dire, un terrain de 12 hectares 7. Pourquoi pas on peut pas élargir les cimetières? Pourquoi pas ils veulent nous amener comment dire, à Rufisque, à Mbao. Mais c'est inacceptable. Pikine c'est notre patrimoine. On doit nous donner ce que nous appartient à Pikine. Donc je lance on appelle à toutes les populations de Pikine de venir nous renforcer pour gagner ce combat. Donc grosso modo, c'est ça en fait l'objectif. Pour finir, je salue toute la population de Pikine aussi pour vous dire que ma bëgg ngeen xam ne lii ñu soogee les portes sont pas fermées mais ñun ñëpp le professeur Daouda Diaye ngeen moo ko lépp dox ko demal yu baax yi damaa ngi ñaanal ñëpp ñu tourné Daouda Diaye ndax tey ku fi ñëw di nga dégg lu ma sa dégg xeexu nu politique nu xuloowu nu armée li moo nu boole ñu ma min ko def un constat la yëg li wax ne boo doxul dugg ci Daouda Diaye ñaan ñu mel habité am na ko paparaay léegi grand communicateur Babacar Mbaye def étude du secteur mu bëgg nag ngeen dimbali ñu dellu Daouda Diaye mu def l'exposé ngeen baal wax salaam sama suuf ma yokk sama armeel sama suuf ma yokk sama armeel président Macky Sall bi ko ngi leen rek la ñuy laaj nga jox ñu sunu suuf ñu yokk sunu armeel armeel yi dafa am histoire boo xamante ni dafa maasaloo histoire Pikine yaakaar naa ne en 1952 bi ñuy déplacé sunu maam yi ak suñu papa yi di leen jëlee ci ay quartiers yu mel ne Kipkoko Almenko Baye Gaynde champ de course Colobane bi fii kenn bëggul woon dëkk Pikine ñu naan oto bu yarut ne Pikine la jëm ca golo ya ñoom ñu dëkk fii waa première génération bi suñuy maam deuxième génération di suñuy papa troisième génération di ñun ñu defar Pikine ba tey Pikine ñun ñëpp dañu am fierté dëkk Pikine ci concept pikinité loolu nag bu amee armeel yi bi ñu ko ubbee 4 hectares la ëppoon na ko kër yi nekk fii yëpp dañoo fekk si armeel yi dem na ba fële na le